gëm naa loolu ndax am na lëf lu ma ci dégg. Aba. kii waxuma la sax histoire bi ñu dund. mais fin baa neex. mañ dem. fin ba. moo neex déglu ko. loo xamante ne nii xañ na am nañu ko dund nag waaye man metti na ma dama nekk ak benn waay sama doom bàjjan la sama mbokk la. soo ko gisee nga ne manqué wul dara jabaram manqué wul dara moo takk ma di nekk sama doom bàjjan moo ma takk. nanguwul dëkk ak man luyee na Pikine tëli bu mag la luyee néegam moom kese nanguwul dëkk ak kenn man nag bi may takk maa ngi fii waaye dama nekk ak sama doom di liggéey luyee sama néeg yàlla tax sama doom yàlla may ko teel koo may jëkkër mu dem sëy ji xam nga bon man doo nga des weekend ba weekend la tàmm ci man samedi ak dimanche loon di mu xëy su 1000 francs mësul dugg ci benn néeg bi may fay fii lu yas dama bëggoon a sëy ca yàlla tax ca ma takkee dama waat ci yàlla ne ko xawma luy am de waaye su ma sañan sax yow yaa may suul bëgguma la sax tënj maa bëggatut a gis luy affaire sëy samay mbokk man comprendre ma dañoo yaakaar ni man maa bëggul sëy billaahi li ma jànkoonteel ci sëy ni sëy na ba màggat ci daju ko ndekete waa ji dafa amas ndaw ca kër ga moo tax bëggut a dëkk ak man di fi ñëw samedi ak dimanche waa ji dem na ba ne ma carrément da toogal sa kër ba ma soxla la fekk la fa ma lànk mu woo ki ma maye woon wax ko kooku woo ma ne ko duma ko def jëkkër fu mu ne jabar fekk ko fa damay dem mu ne ma comme que yaa tëba di fi ñëw bu soobee yàlla duma la jox paas bi lay delloo duma la jox reer ma ne ko boppam comme que damay liggéey di jaay su may dem ma gàddu sama 700 yi may gàddu 200 yi lay jënd cere ak meew 1000 bi lay passé bu fajaree ma ñëw bu ma demee ñetti weer yooyu ma ko jaabante di ko def matlaam la tëdd ci suuf matlaam la jël tëdd ci suuf ndekete ndawasta si mu doon doxaan ci kër gi moo taxan mu may def loolu ndoy bànn benn jour dama dem ba gis ay caabi néegam fi mu ko denc ci néeg bi ma dem defarlu caabi néeg delloo caabi néegam fi mu nekkoon ma téye sama caabi comme que nag moom dama daan koñi bi ma amul caabi néeg heure bu ko neexee lay ñëw may toog di ko xaar ba guddi am naa sama caabi man léegi heure bu ma demee rek damay tëjji toog defar néeg bi root ndox daal di toog di ko xaar suur bi mu ñëwee ubbi appartement bi gis néegam tijjee ko mu xam ne man maa nekk ci biir mbuusu banaana gi mu yor ak mbuusu clémentine gi la jël sànni ci néeguta bi tombeeg may génn di dem ci dus bi gis ko waaye taxul ma wax ko dara dama noppi jour boobu nag ci guddi gi samedi boobu yàlla xiir na ko ci dafa yëkkati ab 3000 ne ma dama jënd reer jëndaaleen ma meewu biri dal bi ma jëndee reer bi comme que gis naa li mu def ci ngoon gi bi muy wàcc sama xel ñaaw ca 3e étage la dëkk tëli bu mag dama yéeg kaw terrasse 4e di ko sëpp xam nga loolu dama koy jegeñ lool waaye moom xamul ne maa ngi yéeg waa ji moo jóg jël appartement bi ne ko kàcc tëj xam nga man mi wàcc moom bala maa duggaat damay fëgg parce que maa ngi ci kaw di ko xool waaye moom xamul loolu muy yoot di fëgg pël fuuta bi pour mu fekk ji ko ma taxaw rek muy yoot di woote téléphone di woote téléphone bi pël fuuta bi ne ñokket wuti néegam ba mu ne kàcc néeg bi ndoy baan sàcceey laa wax sàcceey appartement bi dagg bi ñu ñëwee ana sàcc bi ma ne ko nañ tëjji ñu ci biir biñ tëjjee bi ma waxee dama ne ko kii expliqué nga ma waxee loolu dama dóor mbéj ma ba ñu yóbbu ma hôpital. man ci sama réew la man fii laa war a dëkk man fii laa war a juddu fii laa war a man fii laa bëgg man. mais ci li ma comprendre. Sénégal neex na. mooy waa ji jëkkëram la. waaw mais dafa am benn gen. waaw. xale bu jigéen bi muy jabar ji bàyyi ba waa ji dugg ci yoon ba nu dugg ci néeg gel bi. waaw mu yuuxu sàcce kon de weer na ko c'est que gel bi dafa am néegu boppam sax. weer na ko de. xoolal. kon de sàcc yi bari nañ ci mim réew. déglu ma mais Ndiaye est-ce que xam nga mënoo wooyee sàcc leneen lu dul loolu loolooy sàcc et Ndiaye dañuy wax ñaar de te femme bi maanu na ragal na yàlla ba mënul toroxal jëkkëram mbaa mu koy song di xeex ak moom moo tax da ko booleeg mooy vol avec mes armées. bàyyi réew mi ñu àtte. bu leen commentaire. pare naa comme réew mi nga bëgg ñu àtte ko pare naa. ma ne ko comme réew mi nga bëgg ñu àtte kay man pare naa. waaw bu ma daj waay. sama bët yaa ngi metti. Dream Skin, gamme de produits.